حي هذا الجمع الخير وحي هذا الحضور المشرف وحي هذه الجمعيات والهيئات والمنظمات والمعاهد التي جاءت من مختلف انحاء السنغال ومن مختلف الدول المجاوره للسنغال منذ 24 سنه ونحن نتواصل في جلد القران نتواصل في شهر رمضان نتنافس على الخير وعلى البركه وعلى النعم ولا بد لنا في هذه المناسبه ان نخصص الشكر لهذه الجمعيات وتلك الجمعيات وتلك المؤسسات التي كانت ولا تزال تشاركنا في هذه المسابقه السنويه وتوصل الينا احسن طلابها لكي يشاركوا في هذه المسابقه. هذه المسابقه التي كانت بابا للعديد والعديد من اطفال السنغال للمشاركه في مسابقات عالميه نظمت في ليبيا، في مصر، في ايران، في الكويت، في السعوديه. هذه المسابقه التي اصبحت رابطه قويه بين ابناء المسلمين. هذه المسابقه التي اصبحت كيانا حيا بين الطرق الصوفيه والهيئات والمنظمات الاسلاميه الرائعه في السنغال. اخصص الشكر لاعلى لجنه التحكيم الاوفياء الذين يتعاملوا معنا سنويا في تحكيم درجه وفي شفافية تامة وعدالة تامة. ونبقي وقت ما هو كانش يبقى في تيجي نيو يا جماعة نقول لهم نيو بدي نقول لك أي كوك تهاني سوري نيو مين بورا مكتبيو نيو بسلام كتير دعوة بقول لك السلام عليكم ورحمة الله دي جدنا نيو بيجي ما نانا شخص يبي يدخل مكة خلينا بس نرجع ليه مودي ñu xam ni ak bu ñëpp ñu waaye bis bu ñëw ko jëgal ko mu ñaan leen ci doxé ci digal yeesu ci digal nuyu mbolé seen ko yu islam yi nga xam ni ko ko waxé ci karam yi arab ren na bir bi am na ci xare ñeen am ben daal mu ci sa quran ñu rañ na ko quran ko ci sénégal mo xam ko ki la mo xam pas ko leen mo xam na ci na mariama ñu dal ci mo bay ci ci dal ci mo ko dal ba ki mo ci daal yi ko ñu daal yëpp dañ daal ci nekk seen ndaw parce que leen foofu bi groupe émission bi di ko jiitu ndax muy bi la lay am daal ak ngeen muy tenfel boo xam ni li tax ñu def ko mooy dafa umraage wu réew bi koy def ndax 1993 bi tàmm yi boobu kenn mosu koy def ko pour ak fii Sénégal suñu papam et yaakaar naa ñeenti at yi mu jii foofu ak fii yaakaar na suñu réew lool mu mel ni kon loolu ñu gën a jaajëfal ñu gën a encouragé war ñu di ngeen nekkoon bu baax la wax xam nga wax di ñu wëree bëri kenn fu ci nekk ñu ko yëg di mu sax ak waani ya ñu sunna bi nga xam ne moom ngeen ko wax ni ku ko def ku nekk ku ci ko la joroy da nga ci am yiw moom ma am ci yiw ba ci sax suñu borom subhanahu wa taala di gërëm maa ko comité de suivi bi nga xam ni ak mu jot ñoom ñooy jàppalante ak ñu ci liggéey bii ci gën jaar fi di jàppale ak gën jaar fi di mandé yaatal ko fete ko am ci fidélité di gërëm suñu mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo fi teew di wal fi association international islam yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu islam nga jàngale ñu ràññee ci suñu mbokk yi nga xam ne moo fi teewal ñoom ñoo daal di sàmm yaa bu lii bii ñëpp xam ni lii bi ñu tàmm bi ñu nag ñoom ñoo ko nekkoon bi yàlla dogalee duñ dogal te ñu xam ñu ne yàlla suñu borom fay ñoom it ñu am jëmm taxaw suñu rek donte seen moyen may tëdd waaye ñu ne ñu am masteef tout ne ci li ñi nga xam ne moom lañ nekkoon ihdina siraata mustaqim siraata allazina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim wa ad-dallin moy fexe ba sax yoonu ñu rek fexe ba mbir mi tax ñu ko seen damay taxaw koku bi ñu ngi xamé ñetti xaj la xaj ñu gi bi moy ñu nga xamné ñoo mokal mo le seen alquran karim mo tablé ba xara ba suratu nas benen xaj bi moy ñu nga xamné suñu kenn ku nekk ci bokk koku bi mo do def ay pacc pacc da bonni ñu ko alquran ñu ko alquran duñu am buntu ko mëna ko koku bi ñu wut ñoo xam ne fii ñu mokkal suratu maryam ba naasi nga xam ne fii section boo xam ni ñoom da leen di accueillir ak ñu mokkal yaasin ba naasi ak ñi nga xam ne mën nañoo bañ a mokkal am culture générale sur le coran di beral ngërëm aussi réew yi nga xam ni dañu ubbi seen wut ba at mu jot ci raw ci concours bii mën am possibilité dem di participer ci ay concours internationaux yi nga xam ni mooy am ci Égypte ak ci Libye ak ci Koweït ak ci Iran. Wala maa gën sori ci waxtaan bi
Nada não me dá botão, só um raio de bateria, até o na frente.
anna soxna yu bari seen ak njabootu Seydou Abdoulaye Niang bu daan ñoom jàpp ñu fay ñëw lool ngir jàpp leen ci gis ni ak lépp liñ bi délégation bi ñu tuba ba tey ñu ràññ ci Seydou Bal Akram Mbacke suñu xarit suñu doomu ndey suñu Serigne ak Serigne Habib Sow suñu lépp ak Serigne Modou Bey ak Serigne Diine Mbacke Mame Diallo mi nga xam ni moom la sang jël boobu mag Serigne Mame Diallo Mbacke fii fii di diwaanu Thiès moom it mi ngi fi ak délégation bu mag boo xam ni moom la Serigne Ahmed Diagne jabal bu jógee ci xis bu tarkiyel ñoom it ñëw teew ci bis bi waaye teewaale fi ànd ak muy biyeel muy seen bi nga xam ni tey jii fu mu ne nekk ànd bi di ko seetaan daa xam ne lépp lay xewtuba ndax du mën a seetaan rek ca jumaa ja ca waxtaan ya ca conférence ci fefe wér ñoom it ñuy waajal ay bis yu am solo ca Dakar muy des unique des grands unique des Cheikh Anta Mbaye ñuy ñaan mooy seen taal bi nekk Dakar ñu waajal ko ñu jàpp ci baax a baax fri ak ñu ngi nuyu nuyu délégation bi teew lépp di beral nuyu ak jant nag mbokk yoo xam ne ñu jàpp bis ndax xam ngeen xew-xew bu toll nii ñu koy woote ak waajtaay beeg ñu ciy jaar ñu ciy xew lépp il faut ay moyens am ci loolu nag dafa am loo xam ni at mu jot mu jàpp ci ñu ràññ ci Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke mi nga xam ni moo yor waa ci yor mooy góor na ci loxo nu ko ci daan defee jàpp ci baax a baax a baax moom at mu jotam naa ko jor nga yu délégation ndax man fu ma teewal maa la ko teewal ndax ginnaa foo mën ko def mën nga fay yebal bët ko teewee fi maa la teewal jor yoon délégation kon moom it ma wax seedal mbooloo bi def na dama daan def ak ñu jot dem laa ko suñu bay ñu ko gisul ko kenn de waaye si pas moom waxu jiit na fi depuis deux semaines démb ci Dakusan def Serigne Modou Mahfous Mbacke Diarr dem Touba Modou Mahfous mu soxna may Fally Moussa moom it joxe fi participation bu am solo nuyu aussi gouverneur de la région de Thiès moom it suñu xarit suñu collaborateur dafa am bir bu ko bees lool ca Dakar mu dem ca ni ma nu may def ma ni ko demal di koy yebal yu baax na mu ne ma daa fa yebal bu defee wala ko sa si moom mu ñëw dewal ma ko mbokk moom doon wax léegi ndigal ma doon waxee nuyu aussi suñu bokk taalibe Serigne Mari Touba mi nga xam ne mooy secrétaire général OMPS moom askano ci réewu Mouritani ak bu jot ñu fa demee man ak Cheikh Mouhamadou Bachir ak ñun Cheikh Abdourahane Raffi Ngaye defaat na daanaka moo ñu dalal taxaw ñu nekk suñu diggante borom réew ma moom mi ngi fii OMPS moom jàpp na ci bis bu baax a baax Mbaye Sarr bu Sénégal tour moom it jàpp na ci suñu mbokk Ousmane Ba moom it at mu jot defe naa dañ lay am bi septembre at mu jot fonk bi dese ñetti fan mu àmbale ay kado yu am solo indi ko fi ni ma maa ko jaa maa ko dugal ci bis bi démb ni ma demee ma fi fi stade bi dugal fuural ni ma at bu ma sama kër waaye damay bañ nga xëy ci bis bi gisoo ngay jaaxle moo tax ma ñëw indi kado yi nga xam ne at mu jot ma bàyyi partie ci bis bi moom ñu ñaan ñëpp ñaaral ko ndax bu xam lu baax la docteur Ahadji Malick Diop mi nga xam ne moo leen pharmacie Serigne Sadio Mbacke bii jàkkaar hôpital régional moom it si mbokk taalibe Cheikh Mahamadou Bachir boole woon ñu ko fa leen ko mën a def naa 13 ans boobu Serigne Bassi daan yónnee ci bis bi moom koy jox mu indi ko moom it mu jaare ko xam di joxe ci bis bi kon moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla jàppale ko yàlla sàmm ko liggéey boobu muy liggéey ci pharmacie Serigne Sadio Mbacke yàlla def ci Mbacke ministre de la jeunesse Mame Mbaye Niang jox na suñu xarit Serigne Lamine Ndiaye barkeloo ci bis bi ni ko Oustaz Mbaye Faye waxee sànq Racine Sow suñu mbokku taalibe taalibe Serigne Cheikh Serigne Sadio di nit bu baax jiite kuréelu jàmm ji war na ma juróom-benn at di rajo di rek Serigne Mouhamadou Bachir Serigne Bass ni ma Serigne Racine bi dafa bëgg a jëm ci kër yi ngir yaatal fi liggéey bi nga xam ne ñu koy liggéey ci wàllu jàmm moom it muy cadre bu mag ci administration waaye dañu ko effacé wu ko oyof ma ànd ak moom liggéey boobu yóbbu ko ci kër dina yu bëree bëri boobaag léegi at mu jot ordinateur yi ni premier prix maa ko joxee daaw ak ak mu boole ci ay pis basin ak su bëri na ak tàndarma ay tàndar standard bi ngi bis moom fi moo fi joxee ak fukkal si ak ordinateur bi ak basin yi kon moom daanaka ma joxe prix yi kon moom it ñu koy beral nuyoo di ko sant bu baax a baax bàyyi Serigne Samb suñu rek suñu mbokku taalibe yor fii restaurant bi ñu wax Samb moom jàpp na ci bis bi suñu mbokku daara Serigne Mouhamadou Lamine Diop bu Ahmadiyya ñu jëloon kàddu bi léegi moom it barki démb na fi luy oto ba mu fees def ci xéewal yu yaatoo yaatu man ñemal na ma si ñetti bugg xam naa la sit naa ko amul sax dara bi daal si mu sa naa koy jox
dafa mel foro bi dama ko ñaari mu ma dox ben ci daaw ci ben bi mom ben ci musa bi la wax dafa yene dama ñett ko ak jéb bu bari ak suñu bari ak ay xewal yu bari bari dama ko ci suñu mbokk yoro seri be momit ñu la fa dem ay ndox yu am solo dox ko talibé yi soxna asudu momit non la def koku ay ndox yu am solo di mu ndax am ni xew xew bi demul won ndax ko bi demul won radio jambi ñu momit ñu def ay tranga madame korea soxna dor di de mouvement agir wala mbokk mouvement agir muy ko bo xamne dañu yëngu ci ak ak yeneen doom adam ay yëngu ci walu politique d'ouverture et de tolérance de justice ñoomit ñu jappalé suñu mbokk Abdou Karim Wade ci do xolo bi nga xamna lañ ko mom dem na dem damay dem Touba ni muy koy xewal waye na jaar ci sax ñu ko baye ngir daalay ci sax ngir gis alcorane bi mom tax na délégation bo xamne ñet ko lañ dem la fi jaar dem Touba fana ko wax xey ñu wat délégation bi mom ñu ko gëral ñu yo ak su ko ñu di François Correa nga xamne ak mu jël ñu dé fi déwal fi mbokk yi nga xamne ñoo nekk ci walu jàng bi mu ci bokk chrétien yi kon soxna jor ñu lay gëral ñu yo de sant jàng délégation bi andal ak mo rese mouvement agir di ci bolé wala su bokk ba ko ngay mustade nga xam hôtel bay sécher mom fa lay def mo ngi am jor dañ na fay hôtel bi waye ñent at yi mbay bi mom la ne mo fi dafa na fay mais ko ko fa do fay kon mom ni koy beral nuyo dem sa dañ ko ko nexe ñu sa fay fay ñu lay fay ni waye mo defal ñu fay fay soxna ci mo ko fay ni kon nak sa sin waxtan bu koy way ñu sin mbay ñu ñoomel ñi ngi nuyu bu baax ay gëreem imam idrissa gay ñep xamna sama digënté mom suba téel la fi ñëw ndax dafa am conférence Dakar ni mo la dañu wone dégg ci dal yi ndax yow mom ko xewé dara may am sax man ko mo dara dara ci bi ndax da ngay def gamu mag yi fay def ko xasaay do man ba mo nu may def ma nekk ci bakki 2